dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah dal leen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News. Moustapha Ba njiital ministère des finances et du budget Ousmane Sonko ñooy xëccoo xëti yéene kaay la ko waral mooy ka ca njëkk démb la taxaw ca kanam assemblée nationale ñu di ko nattal budget jeexalaale itam marathon budgétaire bi ka ca topp moom caution luñ ko yóbbul ca caisse des dépôts et consignation yéene kaay yi ne waaye ban yóbboo caution booba ay waxtu dong lan ci teg caisse des dépôts et consignation bëgg a delloo Ayib Daffé booba lépp chèque di lu xel mënta nangu buñ sukkandikoo ci mandataire Ousmane Sonko bi ci Vox Populi. Ayib Daffé ne lii weesuwul banditisme administratif moom député bi ma ngay xamle ni taskatu xibaar yi daanaka ñoo ko yëgal ne caisse des dépôts et consignation daf ko fas yéene delloo chèque ba mu xëyoon yóbbu muy caution wu Ousmane Sonko ci élection bi ñu jëm nee na nag ba muy def communiqué am ci guddi ga jotagul benn chèque buñ ko delloo te it ma ngay sàkku ci directeur général bu caisse des dépôts et consignation mu jébbal ko nu mu gën a gaawee attestation bi war a ànd ak quittance de versement bi di wone ne Ousmane Sonko joxe na caution wam waaye caisse des dépôts et consignation ne loola du mën a ne ci journal bi ña nga naan quittance de dépôt lañ ko jox bu nu vérifié ba noppi ca lañ koy doog a jox attestation vérification yi nag ba ca njëkk CDC nee na mooy xool ndax kooka ñu indil caution ma nga ca listub DGE ba leen di won ne kii mën naa bokk ci élection yi te itam jël na fiche de parrainage CDC ne gannaaw loola amul nag faaw ñu delloo ko caution wa moom Ousmane Sonko waaye ca yéene kaay ba maître Ciré Clédor Ly ma nga ngoy fa mu ngoy naan leen Ousmane Sonko mën naa woote te itam mën nañ koo woteel lii quotidien naan waaye CDC delloo na chèque ba mandataire Ousmane Sonko bi de yéene kaay bi ne caisse des dépôts et consignation dafa gëstu ji liste direction générale des élections ba mu gisee ne Ousmane Sonko nekku ca nag ca la jël dogalu delloo ko chèque ba ndax kon du mën a bokk le regard naan deltu ginnaaw bi moom ana lu ko waral ndax daa am fu ñu ko daganaleem déet bés bi le jour ma nga ñuy xamal ne Ousmane Sonko fi mu ne ñaari mbir a ko manqué gannaaw parrainage bi kon caution itam mënu koo joxe ndax caisse des dépôts et consignation lank naa jël chèque am ba ca source a njiital CDC googa di wax ana lu waral ñu jëloon chèque ba nuppi delloo ko Cheikh Issa Sall ne ñoom dañuy jot liste bu bawoo ca ministère de l'intérieur di leen wax ñan ñooy candidat à la candidature yi jël fiche de parrainage mu ne nag ba ñu xoolee ba gis ne Ousmane Sonko nekkul ci booba lépp liste ca la ñu jël dogalu delloo ko chèque am booba jamono ca booba lépp journal docteur Mamadou Salif Sané bokk ci organe de régulation bu Pastef di itam jàngale droit di ko gëstu ca université bu Ndar ma ngay wax ca bokkuk Ousmane Sonko waaye it bokkuk Bassirou Diomaye Faye verdict cour suprême bi ñuy xaar ak la Ousmane Sonko di yàq justice bu Sénégal Bassirou Diomaye Faye mooma sax lii quotidien ma ngay laaj ndax tànn gi ko Ousmane Sonko tànn dëggu na li ko waral yéeni kaay bi nee na ay fan doo gannaaw ba mu ne nan parrainé Bassirou Diomaye Faye moom Ousmane Sonko ca la yable ñu di ko yóbbul caution ngir élection présidentielle bi ñu dëkkmal yéeni kaay bi ne kon mbir mooma dese naa leer lambi golo lay nuru libération nan ñu avocat Sonko yi de lambati nañu cour suprême gannaaw ba ñu déposé seen rabat d'arrêt journal bi ne yóbbooti nañ fa ab càkkutéef démb yor bi ne maa leen di wax lu mu la ñu bëgg ñoom avocat yi Ousmane Sonko yi mooy président cour suprême ba Siré Ali Ba àtte yëf ya nu mu gën a gaawee xeex bi diggante Walfadjri ak ministre bi leen jaboote di Moussa Bocar Thiam daa mel ni kenn àtteegu ko ndax Walf Quotidien ci boppam moo xëy di ñu xamal ne jëwriñ jàngay xoj Walfadjri di ko tànc lank naa ñokki juróom fukki milliards yi mu yayoo di aide à la presse bi journal bi ne ministre bi nag li muy def nii mooy football fële cantaane kilifaam ñu des ci wàllu koppar ak libération mi ñu yëgal ne juróomi téeméer ak ñeent fukki millions lañu sàcc ca crédit mutuel du Sénégal di CMS yéene kaay ba ne njombe jooja section de recherche ñoo ko feeñal chef agence bu Médina ba woon ak benn femme d'affaires lañu ca teg loxo xaalis ba yéene kaay ba nee na nañ ko génnewee ca crédit mutuel du Sénégal mooy ay prêt yuñ doon dogotee jëfandikoo ca na carte d'identité wu yeneeni nit ñeen joxuñoon ca xaalisu covid ba tribune ñoom lay laaj ana lu ñuy xaar ci ñoom journal bi ne corona dealer yooye ñoo raw virus bi ba tey ji nag amagul benn daan bu ñu yëkkati teg ci seen ndodd te jamono ba virus bay rey nit ña ñoom ña nga sëgg ca xaalis bay lekk di la tribune xëy joxoñ ak a naqarlu booba jamono nguuda mbuub ci l'indépendant di naqarlu li Cheikh Issa Sall lank jël caution wu Ousmane Sonko ma ngi koy tegaat ca àndam ca booba lépp yéenekaay bi di la Soleil jamono jooja di ñu yëgal ne sept sages yi conseil constitutionnel daal dina ñu tëgg ba teg condition yi maye nit mën a bokk ci élection présidentielle bi ñu dëgmal yéenekaay bi ne loola ñu ngi ko dëxañ ci document lan ca war a jàpp nag bokk na ci commission contrôle des parrainages bi ñu taxawal mooy saytu wàllu parrainage yi ci teewaayu ñépp ñu mbir mi soxal conseil constitutionnel it nee na dossier bu matul kenn du ko jël ni ko article L 121 bu code électoral waxee yéenekaay yu bari naan ñu démb ci assemblée nationale daanaka ñépp nangu nañu ne neex naqadi ministre Moustapha Ba mi ministre bu baax la Les Échos ne moo tax pouvoir ak opposition ñépp a ko tagg journal bi ne Abo Mbacké Thiam bu PDS dem na sax ba naan ko
Karim Wade buñ ko falee président yow mi yaay doon ministre. Nafissatou Diallo it rafetlu lool taxawaayu jëwriñ ji journal bi it yeggeeñu seede yu rafet yu bawoo ci Birame Souleye Diop, Adji Mergane Kanouté, Nicolas Ndiaye ak Lamine Thiam. Laas ne Moustapha Ba kay ñépp d'accord ci taxawaayam bu rafet ak xarañam. Le Témoin ne moo tax superstar la nekkoon démb ca assemblée nationale. Enquête ne moom kay taxaw jub xocc la def. Moustapha Ba ci Direct News naan lii la ko waral mooy Macky Sall daa liggéey. Journal bi ne méngale na démb budget yi ci jamonoy Senghor, Diouf, Wade ak Macky. Moustapha Ba ne waaw faaw ñu def loola ndax bu ñu ko deful duñu xam ndax ña ngay avancé ña ngay dellu ginnaaw mbaa danoo taxaw benn place. L'Indépendant naan taxaw moom defuñu ko. Souveraineté budgétaire ma ngay dox. Le Soleil naan ñu booba lépp budget ñuy séentu ci at mi ñu jëm mi ngi toll ci juróom-ñaari junni milliards yu teg ñu teg mbiri budget bi wax ci mbiri docteur Abdourahmane Diouf mi fësal démb fukki téere ak benn bés bi ne la mu ca fësal mooy la ko gën a yitteel bis bu toogee ci bopp réew mi. La Tribune ne yooyele livre la ca docteur Abdourahmane Diouf joxoñ mooy lim jot a liggéey ak yoon bi nar a jaar ngir suqali Sénégal. Boubacar Camara booba jamono Dakar Presse naan ñu jóge na ca douane bu bene ba nu ko taftaloon ca njiit la ña jiitu ca APR bokk ci ñu ko sos. Point Actu gis na ne ñu néew ca ñoom tey ñoo fekkee fukk ak juróomeelu anniversaire booba le parti. Amadou Ba booba jamono Les Échos naan ñu daje na démb ak jigéenu APR ca Parcelles Assainies. moom candidat wu Benno Bokk Yaakaar bi nag yéenekaay bi nee na ma ngay dëgëral kàddoo ko songo nee na leen réew mi daanaka normelu woon na ba nuppi te la ko doon salfaañe nag ba tey mi ngi fii. Amadou Ba ne leen te fii ci Parcelles nag la gaayoo ya di salfaañe daluk réew mi tàmbali seenuk liggéey. ñu jeexal ak tàggat yaram njëkkee ca stade mi ñu yëgal jongante war a dox diggante Koulibaly ak Mané. seen ñaari équipe di Al Hilal ak Al Nassr ñooy jongante ca Saudi Pro League bu 18h jotee. sunu lamb moom yittewoo mbër yi tàmbalee magal te wéy di xëccoo place ca VIP ya. journal bi joxoon ci Bombardier mi am ñeen fukki at ak juróom-ñaar, Eumeu Sène ak Gris Bordeaux ña am ku ne ñeen fukki at ak ñett. yéen wéy leen di am jàmm ba ëllëg inshallah fii la noo yem tey. AGT News.